waa làmb ñoo waroon woote ñun ñëpp ñu toog wax dëgg yàlla dañoo waroon woote ñu toog ñu waxtaan mais ministre bi loolu leen digal consensus waxtaan leen seen biir daal di tànn li nga xamante ni moo leen doy ngir indil ma loolu moo waroon yaakaar naa pas Modou loolu ko wax ku nekk teg na la lépp loolu moo waroon am mais malheureusement amul léegi nag loolu amul tooguñu waxtaanuñu franchement waxtaanuñu te dañoo waroon toog ñun mënuñoo ñun ministre bi daf ñoo saraxe maanaam ministre day bañ ko jàmbaaram tuuma ëllëg ci biir mën naa la yéen a tànnal seen bopp mais num ñu tegal nii sax maanaam dafa compliqué tànn leen ñetti candidat après man maa si tànn kenn ku ma neex ginnaaw ba loolu la kay waroon na tànn ku ko neex comprendre après commentaire yi jeex mais bu ñu nee tamit dem leen ngeen waxtaani ngeen tànn ñetti candidat ñun dañoo waroon woote ñu dajaloo ñu toog ñun ñëpp ñu toog waxtaan mais malheureusement amul ñan ñoo ko waroon def ñan ñoo waroon jiite loolu man loolu moom Bira Sène da cee daanu ci côté boobu parce que moom moo kilifa loolu moo waroon woote loolu mais bu loolu wee bu weesoo après nga ciy gis yu salte yu ñaaw man ay mag yoo xamante ne dañuy toog di xaste di wax yoo xamante ne nii naka su dul noonu man du mu dugg tudd kenn boo nee ba am fi di wax kay am nga fi war nga fi dama ne boo leen seen bopp boo leen gisee lu rafet dee leen ko wax moom la ñuy dox de boo leen gisee lu ñaaw ngeen noppi ci ma jox la misaal démb damaa gis Balla Gaye ak Lac de Guiers ñu toog ci benn babi di gars yi di affaire bu rafet man loolu dégguma ko fen lan moo tax du ngeen di commenter lii mooy programme bi waaye lii bu jeexee gars yi si loolu la ñuy def yàlla xam na ne bu fekkoon ne dañoo gis benn audio Balla Gaye bu fii wala Lac de Guiers buy kii yéen ñëpp bu ngeen xëyee balaa ngeen laaj kenn dara loolu ñu ñooy laaj non boo gis am na exception non dañuy waxtaan su ma waxee ñëpp ko sa la xaal nga ñun ñëpp dégg la laaj man xam nga ne du ma wax loo xamante ni tey du ma gis loo xamante ni tey dama lu ñaaw la ba pare man tam ma koy def déedéet du ma ko wax mais waxin la quoi comprendre tey dañu dégg benn Balla Gaye bu am problème ak Sa Thiès wóorul kenn mais ku ne di ci wax la dëgg rek Balla Gaye cooli problème am problème ñu xëy gis ne ñoom ñaar ñu taxaw di babi mais kenn waxul léegi nag imaginer tey benn Fallou Ndiaye mu am droit ànd ak Bira Sène léegi benn ak góobu ànd ak Malick est-ce que daa war a mën a tax ma xam li ma xam ci Fallou Ndiaye si lu bon moo ko mais problème boobu nag la ñu ministre bi teg ay mag nag yoo xamante ne ni ñoo war a nekk kilifa mais malheureusement ay mag lañ duñu ay kilifa xam nga mag ak kilifa bokkul ñun làmb ji nag dafa bari ay mag te amul kilifa ndax ñu ëpp ñu nuy déglu fii nii tey dañuy wax di gaaruwaale ku ci wax boo dégloo waxam da ngay xam ne kii lay waxal mais dafa ñaaw ak góor dafa waroon toog wax loo xam naka su dul noonu ñu woo ko tàcc yedd ko mais ñoom ñooy wax loo ko man da nga naan déedéet li mën na nekkee te fii dañ fiy génn léegi après ñu ñooy bokkaat làmb ji mais loolu daa mën a nekk mais am na loo xamante ne nii tamit neexu la bañ tey ménagère maanaam bu ñu waxtaanee ci xam-xam ménagère ci société mbër la nekk dañoo xam dëgg ménagère ci société mbër la nekk léegi ménagère moom bu fekkee ne tey loo xamante ne ni pour mbër la amu ko lan lay def entraîneur ci la bokk mais entraîneur waaw man sama gis-gis mooy làmb ji yàgg nañ si am nañu fi nekkoon communication bi ñuy am ñee amuñu ko woon ñii gis nañ ne dañuy wax ak nit ñi di waxtaan ak nit ñi boo wooyee président Bira mu wuy la donc boo toogee moom waxtaan démocratie nag day am fu nekk mënoo ne tey mbër mi dagg nañ ko rek dama war a boole jëlee fi mbër mi wala ñun kat am nañ koo xam ne Pastef la bokk dañ ko war a jàppale mu jël làmb ji réew mi amul Pastef amul kenn réew mi ñëpp ko bokk nit ki tey fekkee yàlla def na nga nekk ci réew mi dañoo war a jël Sénégal yi ku am compétence nga liggéey mais doo jël Sénégalais boo xam ne pour dafa am carte Pastef rek dañ ko war a jox lépp loolu tegul fenn nañ waxati dëgg bërki dem gis nañu giraas yi li mu def jël benn enseignant nommé ko ku jigéen Pastef attaqué ko mu dàq kooku jël Pastef te loolu yanul maanaam. le meilleur choix c'est Malick Ngom. Malick Ngom jàppale non duñ ko bàyyi. ñii APR la ñu bokkoon ñun Malick Ngom la ñu wax. ñun Malick Ngom la ñu wax. ñii yëpp aw ma kayitu APR aw ma PDS aw ma dara xeexuñu kenn
Sonko li fi nekk daal xamal lan la nañ ko xamal lan la loolu amu fi tey amu fi suba nañ wooteel ki gën a baax si dëkk bi si làmb ji mooy Bira Sène wasalaam. yow daal moom nga bëgg ñu voté. bu soobee yàlla. ayca koo koy président sama xarit bi. lii yow voté de. mais lii dafa rafetul sax ñu nekkuñ ci waaw coow li ni ñu ko dundee mooy il faut ñu xam ne dëkk bi du affaire Pastef man du jànje ko aw ma carte Pastef aw ma carte APR aw ma carte PDS aw ma carte benn parti je suis citoyen yaa ngi dégg fii ñii di wax naan nit ñi dañoo xeex Ousmane Sonko man xeexuma Ousmane Sonko xeexuma Diomaye xeexuma kenn bañ jàppee Ousmane Sonko dama taxaw ne waruñu ko jàpp dëgg la keroog ba ñu jàppee Diomaye dem naa ba foofu di ko parce que Diomaye xale la boo xam ne xam naa ko daf may nuyu yaa ngi dégg musuma wax ne képp koo xam ne nekkoo si yoon naa ne nekkoo si yoon Macky Sall moomul woon nit ñi tey Diomaye moomul nit ñi fii Sénégalais yi ñoo ko fal nañ ko wéyee la noonu waaye amuñu droit jël benn nit ne Pastef la bokk nañ ko jox làmb ji loolu teguñu ko fenn Bira Sène liggéey na fi parce que dafa yaatu koo yéen a ngi nii ku ko woo interview boo ko wooyee mu jot la te ñi fi nekkoon pour jot leen problème la woon dëkk bi nañ xam ne ñëpp ko bokk ku ñu war a teg fii nañ ko fi teg ku ñu warul teg ñu xam ne waruñu ko fi teg mais man ñëwuma fi pour ay naan nañ voté diw wala nañ voté diw Bira Sène liggéey na xam nañ ne liggéey na dañ koy reconnaître voilà man loolu moom fii mais nekkuma fi pour ay ñii dañoon fala Ousmane ñii di wax nii suba ñii di wax nii léegi di tagg Ousmane Sonko ak Diomaye suba ñoo koy saaga fii am na ñoo kenn seen bopp rek lañ fi nekkal wasalaam mais la nga jëlee si biir mais li ma jëlee si biir mooy dañoo wax ne ñëw leen toog ku nekk wax sa xalaat wax naa sama xalaat déposé naa ne man Bira Sène laa àndal jeex na. pourquoi le choix de Bira Sène parce que Bira moo yaatu moo ñu yëg waaw Bira moo ñu yëg ñi fi nekkoon daaw ñu faale Bira tey ubbeeku na mooy yendu CNG di fa fanaan di fa def lépp pour rek défendre intérêt lamb moo tax ma ànd ak moom. te boo xëyee ñu la Malick la ñu tànn ma xam ne Pastef lañ tànn. nga xam ne kon li ñu doon wax loolu moo. waaw Pastef lañ bëgg mu jiite léegi nii tey ku yóbbu dem jëli carte Pastef parce que boo amul carte Pastef doo liggéey si dëkk bi. nañ wax dëgg barki dégg ba grâce yi dàq na koo xam ne nii. da koo tànn benn militant Pastef di ko attaqué mu dàq kooku jël militant Pastef bi. te loolu yonul naa la réew mi ñëpp ko bokk Sonko mooy premier ministre gouvernement du Sénégal Diomaye c'est le président de la République du Sénégal du président Pastef parce que moom nee na démissionné naa Pastef leer na Sonko c'est le président Pastef c'est le chef de gouvernement yooyu la ñu war a bañ Sonko da doon bañ démb li mu doon bañ démb buñ ko nangu tey c'est ça merci ku bëgg a ànd ak keneen àndal ak keneen ku bëgg a ànd ak Diomaye Faye ànd ak Diomaye Faye ku bëgg a ànd ak Ousmane Sonko ànd ak Ousmane Sonko ku bëgg a ànd ak Malick Gakou ànd ak Malick Gakou ku bëgg a ànd ak Bougane ànd ak Bougane ci démocratie la ñu ne est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax nekkuñu ci ab royaume boo xam ne dañ naan aw yet la ñu yor rek jiital ñëpp